am na ku mës a ñëw ci sëñ Souhaïbou ne ko ren laay wàccub liggéey ren laay faatu ma bëggoon nga taxawuma su ma fi jógee sëñ Souhaïbou ne ko noo xam ne daal ngay faatu mu ne ko at sàngam damaa mës a fekk sëñ Baara fii ci penc mi mu ne ma yow de ñetti at moo la dese waaye ba ma indilee nangam ak nangam dinaa la yokkal fanweeri at nee na ma dem sama mbokk dajale loolu indil ko mu ne ma yokkal naa la fanweeri at yi ma waxoon nag maa ngi koy wàññi ba ren jii mooy at mu ci mujj at ba ma la ko faatu. fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi alladi jaala fi awliyaihi warasatu li nuuri nubuwa wa masahira li rahmatihi almamdudati fi l ardi wa jaala fi abnaai alqadimi tahirina anwaaran tatatabahu kalfajri bada alfajri laa tanqatihu wala tantafiyu wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin allati asraqat bi nuurihi qulubul aarifin wasdaharat bihi dawxaatul iman wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne moo def waliyum yi ñuy donn leeruk yonent bi di feeñuwaayu yërmandeem bu tàllalu ci kaw suuf yàlla moo def Cheikhul Khadim doomi Cheikhul Khadim ñuy ñu laab di ay leer guy toppante nekk fajar ak ginnaaw fajar nga xam ne du dog mukk du jeex mukk. maa ngi ñaan yàlla mu julli sëlmal ci sunu sang Muhammad mi nga xamee ne moo leeral ci leeraayam gi xolub ñu xam yàlla ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ñi leen topp ci rafetal ba bis penc ba. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp à travers Guy Mbind TV ñi ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Moustapha moom sëriñ Sidi Maxtaar ak mboolem njabootuk sëñ Baara yëpp rek ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar fas yéene ak yéen nag ñëw ci waxtaan ci dunduk as cheikh Mouhamadul Amin ibnu as cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhuma te waxtaane Sëriñ Baara nag anam la ci anam yi waxtaane leer ku Cheikhul Xadim gi waaye anam la ci waxtaane tarbiyatul muhammadiya al amaliya ndax moom bokk na ci ñi doon ko wér baayam boole xam-xam ak ay teggin boole ak yaatu boole lawet boole tedd nga Cheikh Mouhamadou Amine Baara géej la woon nga xam ni amul tefes ci ak rafetal waaye nekkoon wéeruwaay ñeel ñi ko sopp kon Sëriñ Baara buñ koy waxtaane mooy waxtaane makaarimul axlaax mooy waxtaane tedd ngay jikko mooy waxtaane jëmmi baax mooy waxtaane jëmmi wilaaya mooy waxtaane jëmmi sariha ak xaqiiqa waaye mooy waxtaane nituk yàlla mooy waxtaane ak wilaaya tey nag dañoo bëgg a jël ay bayit yoo xam ne magam ju baax ja as cheikh Mahamadul Fadil moo ko def as shaahirul muflix moo ko def ci sëñ Baara te bayit yooyu nag porté la ci jikkoy sëñ Baara ci melokaanam ndax bayit yooyu gis nañ magam ju baax ja as cheikh Mahamadul Fadil indi ko ci melal ko mu nekk royukaayu borom xam-xam yi nekk wéeruwaayu ñiy laaj nekk buntub ñi nga xamee ne dañuy ñëw di indi ay aajo muy seen wéeruwaay
muy bayit yoo xam ni dañ ciy gis maani safa wal wafa kon ak Cheikh Mahamadul Fadil bayit yam defal Cheikh Mouhamad Lamine Bara bayit yooyu seeday ku xam yàlla la jëme ko ci ku xam yàlla seeday waliw la maa waliyin muy wane ak soppante ci seen diggante ñoom ñaar ndax ba ko sëñ ak Cheikh Mahamadou Fadil joxe bayit yooyu sëñ Bara delluwaat na ko ay bayit te su ma juumul bayit yooyu 1924 la woon Cheikh Mahamadou Fadil gane si ko woon Mbàkke Kajoor kon jëmmi bayit yooyu la ñuy ànd ak yéen jàngat ko def ci tadabbur settantal ko ñu mën caa génne lenn ci jikkoy sëñ Bara yi mi nga xam ne waxtaane ko mooy waxtaane tedd ngay jikko yi nga xam ne dafa boole askan wu tedd boole jikko ju tedd ak Cheikh Mahamadul Fadil nee na ko lillahi darruka min cheikhin xawa rutaba xat saanaha adabun naaxika min adabin bayit yii bayit yu rafet la lillahi darruka yéem naa yàlla ci yow taabir arabi yi asil la loolu da nga koy wax ci looy yéemu booy yéemu ci ngëneelu keneen lillahi darruka kon arab yi bu ñu ko daan wax dañ daan kinaaya ci aw yiw ak tab ak ko mën a joxe maxnaa bi mooy yow de sa jëf teey na yow de sa jëf tedd nga yow de maa arwaxaka wa akmalaka ayyuha cheikh maxnaa boobu mooy lillahi daru ko yow de gisuma ko la gën a yéeme gisuma ko la gën a mat léegi nag mu indi min cheikhin xawaa rutaba al cheikh fii dañ koy boyal ci al aarif al kaamil mooy ko xam yàlla dëgg-dëgg xam al cheikh fii mooy al murabbil kabir mooy yarekat bu mag kon baatub cheikh fii bokkut ak suñu baatu ñu naan cheikh nangam rek waaye dafa ëmb maxna bu xóot kon yéem naa la yow Cheikh Mahamadul Lamine Bara yow ku la gën a yéeme ku la gën a mat yéem naa ci sëriñ boo xam ne ku xam yàlla la yarekat la waaye xawaa nag rutaban laq na dajale na rutaban ay martaba rutaban jamhu rutba la mooy manasil wal maqamatul aliya mooy maqaama yu kawe yi ak daraja yu kawe yi yoo xam ne ni ilmiya la ci wàllu xam-xam ci wàllu ruu ci wàllu jikko kon maanaa bi mooy yow Cheikh Mouhamadul Amine Bara yéem naa la man sëñ Fallou ci maqaama yu kawe yi la yàlla dajale ci yow ci xam-xam ci jëf ci asuluku waaye nag maqaama yooyu li ñuy kawe dafa am nag lu ko taaral dafa am lu ko couleur mooy xat saanaha adabun nahika min adabin bay di neex na xat saanaha taaral na ko moom maqaama yooyu rafetal na ko dolli na ko ak leer ak taara al adab mooy ay teggin te mooy matuk sóobu ak rafetuk jëflante ak yàlla ak mindeef yi loolu mooy al adab kon yow Cheikh Mouhamadul Amine Bara sa martaba yooyu li muy kawe dafa ànd ak ay teggin yu kawe naahika min adabin kon loolu naahika min adabin xasbuka wa kafaaka kon teggin yoo xam ne fa la teggin yam moom nga booleeg maqaama yu kawe yooyu moom nga booleeg martaba yooyu kon say teggin lot nañ ci melal ko lot nañ ci jot dëgg say teggin kon teggin yi nga am doy na sëkk ay teggin mooy xaayatul adab wa kamaalihi kon bayit wi rek bu ko Cheikh Mahamadul Fadil waxoon ci sëñ Bara doy na ko aw tagg doy na ko ñu xam jëmmi sëñ Bara mel ne Cheikh Mahamadul Fadil dafa wax ne yow sëriñ bii di Cheikh Mouhamad Lamine Bara
yow sayxi bii yàlla dajale na ay maqaama yu kawe ci yow ci xam-xam ak ci wilaayaak waaye teggin yooyu nag da nga koo rafetalee maqaama yooyu da nga koo taaralee da nga koo kuróolee ak ay teggin yu kawe te mooy xaayatul adab wadruwatu njab waxtalu teggin foofa nga nekk yow sëñ Baara kon tagg na ko ci kaweeg maqaama waaye wane ne kaweeg maqaama yooyu nag du ko yóbbee ci mu wàcc boppam am ay teggin diggam ak boromam ak diggam ak mbindeef yi kon al adab ci at tariqatul muridiya du jikkoy du yar sa jikko ci saahir rek waaye dafay wane dëgg wommatu jëm ci yàlla ak am kersa ci sa borom ak wormaal yi ñu war a wormaal ak wormaal mbindeef yi kon as Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jot na maqaama yu kawe yépp lillahi daruka min sayxin xawaaru tuba ci xam-xam ci wilaaya ci jaamu yàlla ci dëddu àddina waaye nag martaba yooyu la ko def muy nës na si taaru nag mooy teggin yi nga am yow Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xat saadaha adabun naahika min adabin kon martaba yooyu maqaama yooyu yëpp nag da nga koo coloré da nga koo taarale ay teggin moo xam ak yàlla la moo xam ak yonent bi la moo xam ak Seexul Xadim la moo xam ak say mbokk la waaye moo xam ak sa digganteeg mbindéef yi ngay jëflanteeg ñoom jëflante yu rafet xam nga bayit wi istixaar la ci am xawaaru taban maqaamaat yi nga xam ne ko jóg maanaa la moom la indi ne xawaaru taba làq nga di wane ne li nga làq nag dafa bari te dafa am diversité yu martaba yu wuute la ci baax da ci am jàkkaarloo te mooy rutab ak adab di wane kaweek daraja ak taarub teggin ngir wane mat gi am gi dajaloo ci diggante ci as Cheikh Mouhamadou Lamine Bara at takraarul badi ci am ci fi adabin ak adab gi indi ci baydu mujj wa loolu dafay joxe tonalité bu neex naaxiika foofa nag mu baax la xala ak jotal la ci tagg da bëgg a wax ne yow sëñ Bara daal dëgg nag fañ mën a yem ci teggin yow àgg nga fa nga xam ne kenn mënut caa dolli dara kon Cheikh Mahamadul Fadil way na as Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba mu ko gën a jee way yu neex wane na ko ne ko yow boole nga am ay maqaama yu kawe waaye am ay teggin kon nee na ko lillahi dara ko yéem naa la yow sëñ Bara ci sag mat ci sag yéeme ci sag màggaay yow de yéem naa la ci sëriñ boo xam ne yàlla dajale na ci moom maqaama yu kawe ya ci xam-xam ak xam yàlla ak suloo ko waaye nag maqaama yooyu yëpp nag da nga koo coloré da nga koo taarale ay teggin yi gën a mat lillahi darruka gis nga fii boo demee ci al buxdul xaq di wa tawxiid yi lillahi darruka dafa yéem ngëneel li nekk sëñ Bara sëñ Fall da koo wéer jëmale ko ci yàlla loolu nag tawxiid ju mat sëkk la ci bayit wi lillahi darruka kon yéeme gi ne ci sëñ Bara lu jógee la fa sun borom waxul ma ahsamaka yaa sayx waaye lillahi darruka la wax loolu nag tawxiid la kon lépp li ne ci yow ci ak mat loole ci yàlla la jógee yàlla moo ko def ci yow as Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lii nag tawxiid la ju sew wa ma bikum min ni'matin fa min allahi la ñuy fàttali surat naa li kon loolu sun borom moo ko def ci yow sëñ Bara yow jaal am nga ay maqaama yu kawe ay martaba yu kawe ci xam-xamu zahir ci xam-xamu baatin ci dëddu àdduna ci sàmm xeex ak sa bakkan ci sopp yàlla ak yonante bi ak Cheikhul Khadim am nga maqaama ci liggéeyal mbindéef yi am nga martaba ci alwilayatul kubra yëpp day dugg ci min sayxin xawaa rutaba du benn martaba waaye ay rutab la waaye nag martaba yooyu li ñuy kawe da nga koo couleur nag ay teggin nag ba fa teggin yem
xat saanaha adabun te xam ngeen ne al adab teggin mooy taajul maqaamaat mooy taajul maqaama yépp ndax xam-xam li muy am njariñ Sëñ Tuubaa nee na bu ànd ak teggin fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal asaa te ku xam yàlla te amuy teggin salaire fay kon sëñ Cheikh Mahamadul Fadil tagg na sëñ Baara fii tagg yu mat sëkk ci lillahi daru ko xam nga loolu tarkib insha yi la dafay jariñ la muy wund mooy at tahajjub yéeme ak ak tagg at tahajjub wal mathu mooy lillahi darruka te nag iltifaat da cee am bu rafet mu jóge ci alxayba jëm ci alxitaab mel ne day wax ak sëñ Mouhamadou Bara directement min cheikhin xawaa rataban min cheikhin xawaa rutaba loolu rafet na rutaba mu def ko nakira li taazim am nga ay martaba yu bari yu am diversité yu wuute nga xam ne mu ne fi koo takk xat saanaha adabun istiaara la bu rafet mu mel ne teggin yi daa mel ne takkaay gu ñuy takk naahika min adabin usuloobu xasrin la wa taajubin badix kon sa teggin yi amul yenn teggin yi ñu koy gam-gam leel ci ak mat kon wane ne Cheikh Mahamadul Bara laq na ay martaba man Cheikh Mahamadul Fadil yéem naa yàlla ci yow waaye martaba yooyu li ñuy kawe kawe nag da nga ko coloré da nga koo taaralee ay teggin kon yow daal Cheikh Mahamadul Bara boole nga aljalaal ak aljamaal loolu la Cheikh Mahamadul Fadil bi ko wax kon lillahi ma akramaka mooy lillahi darruka yow daal gisuma lu la gën a tedd gisuma lu la gën a yéeme yow cheikh bii nga xam ne dangaa boole ay maqaama yu kawe ba noppi nag maqaama yooyu nga taarale ko nag ay teggin yu kawe kon gis nga bayru yu njëkk wi rek ni mu taaro as cheikh Mahamadul Fadil as shaahirul muflix al aarif billah borom karaama yi borom xarbaax yi nee na wasi fadailu laa tuxsa wa asxaruha maa fika min xusni l axlaaqi wal xasabi bayit wi bayit bu rafet la dafa boole albalaaqa ak sidq ak ruuxaaniya di tagg Cheikh Mahamadul Bara radiyallahu taala anhuma wa kalimatu wasi bi maanaa saaxibu yow daal boroom ngëneel la boroom ngëneel la yoo xam ne mu ne fi koo takk yor nga ci ay ngëneel yoo xam ne mu ne fi koo takk mu ne fi koo lim fadailu laa tuxsaa fadail gis nga jamxu fadila la kon ay ngëneel yu bari yu wuute moom nga làq jamxu fadila moom la ay ngëneel wala ay jagle yu ñu gëm ci diine ci xel ci jikko laa toxsaa nag siixa mubaalaxa la kenn mënu fi koo takk kenn mënu fi koo lim kon maxnaa bi mooy sa jikko yu tedd yi nekk ci yow ak say rafet yi nekk ci yow moom bari na lool ba weesu kenn mënu koo takk kenn mënu koo lim waaye nag ngëneel yooyu nekk ci yow wa asxaruha la ci gën a néew la ci gën a tuuti loolu nag lil muqaabalati wal mubaalaqati fil mathi loolu nag la ci gën a néew mooy maa fiika min xusni al axlaaqi wal xasabi la ci gën a néew nag mooy li nekk ci yow sëñ Bara ci jikko yu rafet la nekk ci yow sëñ Bara ci sag lawet la nekk ci yow sëñ Bara ci sag modeste la nekk ci yow sëñ Bara ci sag yërmaande la nekk ci yow sëñ Bara ci sag dëggal la nekk ci sëñ Bara ci yow ci tedd nga mboolem makaarimul axlaaq yi loole mooy la gën a tuuti ca ngëneel yi ne ci yow waaye rek wal xasabu ak nag askan wu sell askan wu tedd nga xam ne doon nga ci sa néeg ndey ci sa néeg bàyyi tedd nga yooyu ak jikko yooyu nga xam ne dangaa boole tedd jikko ak tedd wu askan sëñ Bara waaye sëñ Cheikh Mahamadou Fadil waaye na sëñ Bara nag
mel ni day wax ni daal tedd nga yooyu ngëneel yooyu ne ci yow la ca gën a tuuti mooy yow de dangaa melewoo tedd ngay jikko yi ba noppi nag bokk ci néeg boo xam ne néeg yi gën a tedd la askan yi gën a set la kon Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhuma nee na baydu yi almahnal ham mooy yow sëñ Baara li nekk ci yow ci ay ngëneel mu ne fu koo takk mu ne fu koo lim waaye ngëneel yooyu la ñuy bari bari ba ca gën a néew nag la ca gën a néew mooy la nekk ci yow ci tedd ngay jikko ak cosaan wu tedd allahu akbar kon alfadail la jëfandikoo foofa kon ngëneel yu baree bari la te gis nga fadail yooyu nag mooy meññetum jikko woo jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kon Cheikh Mahamadul Fadil day wane mboolem mat ci wàllu xam-xam ci wàllu ruu ci wàllu tarbiya gi nekk ci sëñ Baara ba noppi nag wane ne asxaruhaa nag la ca gën a tuuti nag ci yooyu may wax ci ngëneel nag mooy nag sa jikko ju rafet ji yow sëñ Baara ak sa askan wu tedd wii la ne ci yow ci tedd ngay jikko waaye nag la nekk ci yow ci askan wu tedd yow daal jot nga maqaama yu gën a kawe ci yàlla waaye ànd ak nag say teggin sa modeste ak sa askan wu kawe ak sa tedd ngay jikko gis nga al mubaalax da ci am ci bayit bi mooy laa tux saa wane ne sa ngëneel yi nga am mu ne fi koo takk loolu taswiiru balaaqi la li azamatil mamduh wel ne yow li yar ci li lekk ci yow wane ne li lekk ci yow sëñ Baara ci jikko yu tedd ci ay fadail mu ne fi koo lim mu ne fi koo takk attibaax nag da cee am ci asxaruha ak wa fadailun laa tuxsa nga xam ne dafa bari waaye nag ngëneel yooyu li ci gën a tuuti rek mooy tawkiid la lil mubaalaqa kon jinaasa am na ci al axlaax ak al xasab nga xam dafa boole jikko yu baax yu tedd yi nga xam dañ koy fàggu ak nag li nga xam ne nag moom dañ la koy fàggul mayu suñu borom la te mooy askan wu baax tarkib am na ci wax gi mu wax maa fiika min xusnil axlaaq taqdim ak taaxir am na ca kon ndax mel ne sëñ Fall dafa bëgg a wax ne yow sëñ Baara daal li nekk ci yow daal mooy jikko ju rafet joo xam ne dara lu dul ak rafet koo ju ko kon tagg na ko sëñ Baara tagg na sëñ Baara ci maqaama bu kawe tagg ko ci ay teggin ca béynu njëkk wa fii nag mu di ko tagg ci jikko te xam ngeen ne ci jikko la yàlla tagg woon Seydina Muhammad ba tax mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azim kon as cheikh Mahamadul Fadil way na sëñ Baara gis nga wasi fadaila wasi googu waaw googu istisnaafiya la zi mubtala la marfuun fadaila mudaaf ilayhi la wa asxaruha waaw waaw xatfa la asxaru mubtadaan marfuun la wa huwa mudaafun wa haa googu mooy damirul mudaaf ilayhi maa fiika min xusnil axlaaqi wal xasabi bay di neex na bahrul basit la ko sëñ Baara la ko sëñ Fàllu waaye bahrul basit kon su ma bëggee tënk bay di daal as Cheikh Mahamadul Fadil nee na yow sëñ Baara say ngëneel mu ne fi koo takk mu ne fi koo lim ndax bari na waaye ngëneel yooyu lañ ca mën a tudd mu gën a néew mooy li yàlla def ci yow ci jikko yu tedd ak cosaan lu tedd kon nag naka nag la ne ci kawam nag ci al asrar ak ay maqaamaatul xulya soo fekkee ne jikko ju tedd ak askanu tedd mooy li gën a tuuti ci say baax ci say ngëneel yow sëñ Baara kon nag la ca kaw nu mu war a mel kon wasi fadailu laa tuxsa wa asxaruha maa fiika min xusnil axlaaqi wal xasabi taggi la yu jugee ci ku xam yàlla xam boppam xam baayam xam ki muy tagg du mu baalaxa sihriya rek alfadail nag mbooleem lu nekk ci ngëneel lu nekk ci zahir ak baatin
mang ci xam-xam ak dëddu àddina ak tedd nga ak jaamu yàlla ak ragal yàlla ak selal ak xam yàlla ak xidma ak yëpp lay dugg ci fadaayil mbooleem lu baax rek dugg na ci fadaayil laa tuxsaa nag kon bayit wi taaru na rafet na ci wàllu way ci wàllu maana te jikko nag mooy li taxoon yontu bi ñëw innama buxistu li utammima makaarimal axlaaq man dañ maa yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi kon sëñ Fallou tagg na sëñ Baara ci jikko ju rafet waaye tagg ko ci askan wu rafet bayit wi am na te baax ci laa tuxsa ak wa asxaruha muqaabala am na ci alfadail ak al axlaaq al xasab dañ ciy jaar noonu rek ngir gàttaayu waxtu wi kon mën nañoo ñëw nag ci ñetteelu bayit wi mooy laa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil joodi wan nasabi Cheikh Mahamadou Fadil waykat dëgg la laa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil joodi wan nasabi laa yu jaarika amul kuñ lay gam-gamleel wala kuy kursoog yow fil maydaani ci tere bii fii moom kenn mën lu fee jiitu wala nga am ci ndend al maydaani mooy majaalaatul kamal wal fadail moo tax mu indi fil ilmi ba yooyu jeex kon maydaanu maanawi la kursub maanaa la parcours maanaa li du matière min ahadin kon amul kenn kuy màppandoog yow ci fii du samay wax nag waxi Cheikh Mahamadou Fadil la mu gën a leeral nag maydaan yooyu mu ne fil ilmi xam-xam moom mu tudd ñaari jikko yoo xam ne jikkoy mat la fil ilmi wal xilmi mu am jinaase bu neex nga xam ne ay ndigantel gi ak xaadandel rek moo tee baat yi nuroo kon ñaari jikko yii moom amul ci kuñ koo ci kursandool muy xam-xam nga xam ne mooy nuurul idraak leeru comprendre ak mahrifa nga xam ne ci ngay ràññee mbir yi waaye nag dabto nas am maîtrise en soi am lawet ñu tooñ la nga mën a fayu jéggale nga xam ne yooyu jikkoy yonent yi la ak wali yi sëñ Cheikh Mahamadou Fadil nee na yow ñaar yii moom amuñ ci kuñ cey gam-gam leen waaye mu desee leen ñaar mu boole ko ci aw fil joodi wan nasa bi yow nag Cheikh Mahamad Lamine Bara tedd nga moom dangaa jot da nga cee àgg ci alxaayatul xusma ca njobbaxtal ga nga xam ne moom raw la ca mënta am xanaa ñëw bokk ak yow ne foofu rek waaye alxataa tabe moom itam noonu waaye nag da ngaa am askan woo xam ne moom itam an nasab boo xam ne moom itam fala askanu baax mën a yem aw fii xunaa bi maanaa akmal wa ala gis nga kon bayit wi Cheikh Mahamadou Fadil da ci indi Cheikh Mahamadou Fadil da ci indi uslubul xasri laa yu jaarika min ahadin xasru balaaqiya la di dàq ku mel ne sëñ Baara ci xam-xam ci lawet ci tabe ci askan mu indi ci attibaax ci diggante al ilmu ak al xilmu te seen bàyyi ñoom ñaara di Cheikh Ahmadou Bamba ne woon na ci xoqal bu xaaw al xilmu siimatuhum wal xilmu daydanahum doona daxaawi wa inkaaril maqaamaat ñaari force yu jàkkaarloo bii quwatul xaqli la muy al xilmu force xel la bii force bakkan la maîtrise en soi la muy lawet di wane équilibre bi am ci sëñ Baara boole xam-xam bi nga xam ne mooy yëkkati boroom boole lawet gi nga xamee ne ku ko am da ngay modeste da ngay yar sa bopp am maîtrise en soi nga gis Cheikh Mahamadou Fadil waykat bu mag bi ni mu def ci tàmbali di def at tadaruj filmati tàmbale ci assumul li général laa yu jaarika min ahadin ba mu wanee loolu ba noppi nag tàmbali nag di tudd nag di taqalle lenn ci maqaamaat yi tudd xam-xam tudd lawet tudd tabe
tudd an nasab te fee tuddoon na alxasab kon bayit yu daal bayit wu am solo la maa ngi ciy war ne sëñ Baara ku amoon xam-xam la ku lawetoon la ku tabewoon la waaye ku amoon askan bu baax la te yii nag amul kuñ ko ci gam-gam leel te xam nga xam-xam mooy gindi nit ki jëme ko ci yàlla xul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna innama yaxsa allaha min xibaadil ulama alxuraan wax loolu te xam nga lawet nag mooy maîtrise en soi loolu tedd ngay jikko la tab nag moom mi ngi noonu an nasabu sarif nag mi ngi noonu lii la sëñ Fallu melalee sëñ Baara te al ilmu gi muy wax nag mooy ilmun billahi du xam-xamu zahir kese ca la waaye da ko dajaa dem ba àgg ci xam yàlla ak lawet ilmun xanil xalqi billahi juut nag ak nasab moom itam mu ne ko yëpp amul kuñ la ciy gam-gam leel koo ciy rawandool kon yow mi nga xamee ni amul kenn kuñ lay gam-gam leel ci maydaan bii ci xam-xam ci lawet ci tedd nga ci tabe ah aw tagg fii la mën a yem aw tagg fii la mën a yem bayit wu ñëw rek nga ne bayit wi moo dàq morom ja gis nga bayit wi boo ko dee jàngat ci wàllu an naxwu laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wa nasabi laa googu laa naafiya lil jinsi la ala jihatil humum yujaarika fixlu mudaari la marfuux faahil ja damir mustatir taqdiruhu mooy huwa wal kaafu mooy wa taqdir huwa day dellu ci ala aadin al kaaf mafhulun bihi kon yii ma bëgg a wax moom kenn ku la ciy raw yow sëñ Baara amul fil maydaani jaarun o majrun ñu aj ko ci yu jaarika min ahadin min googu zairatun li tawkid la day feddali ahadin ismu majrurun lafsan marfuun maana ala annahu faaxilul fixil yu jaarika fil xilmi wal xilmi jaarun majrurun mutaalliqun bi maxsuufi xabar li mubtadain maxsuuf kon amul ko la kawe ci xam-xam ak lawet amul ku ñuy gam-gamleel ci yii ci xam-xam ci lawet ci tab ci askan wu baax bayit bi bahrul basid la moom xasiida gi allahu akbar allahu akbar as cheikh mahamadul fadil way na sëñ Baara way yu rafet gis nga bayit bi ci wàllu balaaxa kinaayatun la anit tafawuqil mutlax laa yu jaarika kinaaya la ci mat gu wéet nga xam ne kenn du la ca fekk yow daal raw nga ci xam-xam raw nga ci lawet raw nga ci tab ak ci askan fil maydaani mooy majaas la ci xayaatul xilmiya wal xilmiya wal juudiya wal nasabiya kon bayru dafa rafet nga xool ni mu ci boolee xisaal yi nga xam ne ci wàllu xel la ci wàllu xàqal yi ak ruux la muy xam-xam ak lawet waaye ak xisaal yi nga xam ne aljuudu wa nasa la nga xam ne xisaalu madiya la ndax xam nga tab moom madiya la ak nasab kon bayit wi noonu la rafetee noonu la matee ñu ñëw ci bayit wi ci topp te mooy wa inda baabikum tulqalu fuuda mahan man kaana za raqabin minhum wa za rahabin wa inda baabikum ci sa buntub tedd nga ak sa buntub ngëneel ak sa buntub wilaaya baabikum ci sa buntu talqalu fuuda mahan foofu rek ci nga gis délégation yi nag yu bari al wufuud jamhu waafid la
mooy ku ñëw ci ab barab ngir sàkku yiw ngir di am lu may wut si mooy al wufuud kon ci sa bunt yow sëñ Baara ca la délégation bi ne fi ñëw jugee fu ne mu gën koo leeral man kaana za raqabin minhum wa za rahabin ñenn ñi sàkku aw yiw xemeem moo leen fi indi sàkku nga ñenn ñi nag am lu ñuy tiit am lu ñuy ragal moo leen fi indi kon mi ngi wane ñi daal ñëw ci sëñ Baara ñii daa am lu ñu bëgg ku leen ko xëccal ñii am bëgg lu leen ko ñoddi la kon fa sa buntu nga gis délégation yépp ñëw ñii xemeem Raqaba moo leen fi indi ñii Ruhba moo leen fi indi kon muy melal sëñ Baara ne moom wéeruwaay la woon jubluwaayu mbindeef la woon kinaaya am na ci albaab kinaaya la alwufuud kinaaya la ci ñi bari ñu daal di ñëw ci buntub sëñ Baara almuqaabala am na ci albalaaqiya jàkkaarloo ci man kaana saa raqabin ak wa saa rahabin xam nga raqab ak rahab ñoo jàkkaarloo kon bayit wi bayit wu rafet la bayit la wu xóot kon sëñ Baara sa buntu daañu fa gis ku ne ñii ñëw ngir am lu ñu bëgg a xëcc am lu ñu xeewem ak ñii ñëw am lu ñu ragal bëgg nga dox seen digganteeg loola kon waxinde baabikum tulxaa wala talxaa kon loola wax ju am solo la wax ju am maxnaa la di wane ne sëñ Baara kat dimbalaa kon la woon xetliwaay kon la woon joxewaa kon la woon ndax koo gis nit ñi ne xëlëf-xëlëf ci ab buntam xamal ne seen njëriñ moo leen fa bàyyi kon buntub kër Cheikh Mouhamadou Baara sëñ Fallou mi ñu koy melal ne délégation yu bari ñoo fa daal di ñëw délégation bu ne nit ku ne ak la tax a ñëw ñenn ñi am lu ñu xeemeem ñenn ñi am lu ñu ragal waxinda baabikum tulqal wufuuda mahat man kaana saa raqabi minhum wa saa rahabin wax gënu koo rafet tagg gënu koo jotal kon baydu mi ngi noonu bayit la woo jotal muy melal buntu kër sëñ Baara bayit wi al Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhu da koo tabax ci jàkkaarloo ak équilibre baabikum ak alwufuud raqab ak rahab kon bayit wu taaru la bayit la wu rafet bayit la wu neex mu jeexale ko nag maa silta tuulihimul ihsaana fi abadin laa silta lil naasi taqdi kulla ma rax bi mu ne maa silta fixlu naaqis la silta dafay jariñ al istimraariya ci lu weesu ak ci lu teew yàlla boo doñ ci jikko ju tedd ji yàlla boo doñ ci di jox ñoom nit ñooñu ñëw ci sa bunt di leen teral di leen jox al ihsaana te mooy rafet al ihsaan nag jaamihun li kulli xayrin lépp lu baax nga xam ne day lamboo al ataul maadi yi joxuk matière ak joxuk maanawi ak lépp luy lu baax al birru zahir ak baatin mi ngi ci al ihsaan kon yàlla boo dañ di leen jox al ihsaan laa silta tuulihim al ihsaan fi abadin laa silta kon inna maa silta indi laa silta moom itam taxkiid la feddli la affirmation la ci lu teew ak lii ñëw xam nga maa silta ci li weesu la ak li teew laa silta nag li teew la ak lii ñëw kon jamono yëpp passé futur présent
sëñ Fallou indi na ko ci bayit yi lin naasi nag taamim la baax da taxsiis kon say jëf ju baax say may bu mu yem rek ci saw nit wala ñu la topp waaye na na àgg ci mboole mi def yëpp ci créateur yëpp ngay faj seen aajo di faj di leen xëccal lañ xemem kon bayit bi day melal ñaanal sëñ Baara mu sax ci di jox nit ñi di faj seen aajo mi def yëpp kon gis nga bayit bi takkaraar da ci am maasilta ak laasilta di signifier feddali ci dàppetug rafetal ci li teew ak ci lu ñëw ak li teew ak li ñëw muqaabala am ci jàkkaarloo ci toolihimul ihsaana ak lam jeexalee xasida gi te mooy ngay faj seen aajo waxtu wu ne itilaax da ci am ci baatub annaas nga xam ne dafay firi al umumul mutlax matale gu ñu boyal yow daal sayr baax sa tedd nga bu mu yem rek ci kuréel walif genn kuréel waaye na yemale na àgg ba ci nit ñëpp bayru yëpp sóoratun balaaxee la muy nuróole sëñ Baara ci niiru yiw woo xam ne du dog tawam du dog mukk wala jant barke boo xam ne du fàdd mukk ay leeram mi ngi jolli kon gis nga tagg yii as Cheikh Mahamadul Fadil tagg sëñ Baara maa naafiya la dafay jëf ci fexlu jëfu laysa ku jàng annahu xam nga laysa silta fexlu naaqis la maa di naaqis di signifier di firi di tegtale lu dappatewu bañ mu gudd kun waaye mën naa ko topp ba bay doowu jeex ci ihraab ba waaye foofu doy naa yam almuqaabala da caa am jàkkaarloo ci diggante li weesu ak li teew maasilta dafay jëriñ continuité jëf ji ci lu weesu laa silta di jëriñ continuer jëf ji ci liy ñëw waaye Cheikh Mahamadou Fadil ma mën a waay gis nga ijaas nag am ci gàttal ba noppi indi lépp ñaari baat yëpp mu indi ci rafetalu sëñ Baara ci al ataul madiya ak ar rahmatul mahnawiya ak musaaratul xalbiya kon yàlla nañu yàlla fayal as Cheikh Mouhamad Lamine Baara fayal ñu as Cheikh Mahamadul Fadil radiyallahu taala anhuma lu ko gën a rafet ci ak mbokkoo lu ko gën a rafet ci mbokkoo ak jullitoo mësuma koo gis dem gane sa rak dem gane ji sa rak ba noppi defal ko bayit yi tedd ngay jikko lay wane dara ci kiñaan amul ci yow lay wane ak mat lay wane ñi bokk aw askan wu ne buñ doon jëflante nii lépp jàkk kon bind yiñ ci mën a jëlee bari na kon ci juróomi bayit yii sëñ Fallou indil nañu lenn ci jikkoy as Cheikh Mouhamad Lamine Baara nga xam ne sëñ Fallou di ñu ko melal mën nañ caa lim lenn ci jikko ya mooy nam ko melalee ci maqaama am nga maqaama yu bari am nga martaba yu bari waaye am ngay teggin waaye yow géej nga ci xam-xam xam-xamu zahir ak batin ba raw ci sag maas géej nga ci lawet géej nga ci wegal ku yaatu dënd nga muñ kan nga lépp dañ koy déggee ci wax ji ndax lawet dafay ki lawet mooy ki mën a muñ mooy ki yaatu dënn ki lawet mooy ki mën a jégale ki lawet mooy ki am yërmande waaye alkaram gi mu ko aljóodu gi mu ko melalee jóot tabe googu day indi rafetal yow géej nga ci tab sag baax sag njëkk dafa sax moo tax sa bunt boo ñëwee fekk fa ay délégation yu bari kenn ku ne soxlaam indi ko fa waaye yow de ko rafet aw askan nga ku modeste nga ku am yërmaane nga ku am ñëwantal nga ku set nga yow de yor nga tedd ngay jikko ak tedd ngay xam-xam ak tedd ngay aw askan u baax ak yitte ju kawe nga gis melo yu saaxir yi muy indi ci sëñ Baara teggin yu mat sëkk ak ràññi ko gi sëñ Baara ràññi ko ci wàllu jikko
mu war ne sëriñ la boo xam ne cheikh la boo xam ni faridun fi taxdib waaye di wane ngëneel yi ni mu amee diversité ci sëñ Baara ba tax mu ne fu ko takk wane jikkoom ju rafet wane tedd ngay jikkoo nim dajaloo ci moom ak tedd nga aw askan nga xam ne jikko xam-xam modeste nga xam ne wéet la dafa wéet ci jikko yi xam-xam ak lawet ak tabe ak tedd ngay aw askan te ñeenti jikko yi lépp luy jikko ju baax bu ñu ko waxtu mayoon ñu indi ko mbooleem makaarim axlaaq rek mi ngi ci biir lii kon di wane tedd ngay sëñ Baara ak ni mu mënoon recevoir délégation yi nit ñu wute ñëw ci sa bunt kenn ku ne nga fajal ko ajom sëñ Baara borom yërmaane ju mat la woon di wane jikkoom te mooy dawaamul ihsaani bila futurin ak nag di liggéeyal yàlla di jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi kon daal ci bayit yi dañ ciy déggee ne sëñ Baara boole woon na xam-xam ak lawet xam-xam al awaayil ak lawetu gaa yu baax yi ak tedd ngay ñi tedd ñëpp ak seen teraanga ak jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ne daal buntu la ci abwaabu rahmatil xadimiya moom sëñ Baara mashar la min masahiril ihsaanir rabbaani yi am maqaamu ju kawe waaye ay teggin couleur ko ak lawet ak barkeem nag matale woon nit ñëpp ku tedd tey terle defu tudd sëñ Baara loolu ñu tudd nga deel ak xam-xam ak sell kon liñ mën a jàngate ci bayit yi dañ ci jàngee ne ay teggin lu am solo la sëñ Fàllu bi mu woy sëñ Baara waaye na ko ci min sayqin xawaaru taban lillahi daru ko waaye nag nee na loola nag da nga koo taaralee martaba yooyu da nga koo taaralee ay teggin kon lii day wane ne sëñ Baara dafa boole woon ak kawe ak wegeel boole woon modeste ak ay teggin gis nga teggini fii du teggini jikko rek ijtimaahiya waaye leerug baatin la guy jugee ci leerug tegginu yonent bi nga xam ne sëñ Baara mu ngi ko jëlee ca baayam Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mu booloon ay teggin kersa waaye mu war a nekk alkamalul xuluq yi wan nasabi wan nasabi tedd ngay jikko ak tedd ngay askan mooy wasi fadaili laa tuxsa wane ne sëñ Baara daal balluwaayu jikko yu tedd yépp la woon ba mujj sax jikko ju rafet mooy ngëneel la gën a tuuti ci ay ngëneelam kon sëñ Baara géej la woon ci teraanga ak ci ay ngëneel waaye la ca gën a tuuti nag mooy jikko ju rafet ja mu boole al axlaaq wal xasab askanu deret ci Cheikhul Xadim ci néeg ndayam ñu sant loo waaye askanu ruu ci at tarbiyatu nabawiya bi mu jëlee ci baayam kon mooy doomi Cheikhul Xadim fil jasadi wal maana booleeg la mu jëlee néeg ndayam ci askanu kokki ci askanu ndaam ba àgg ci saaxawar Fatma ba àgg ci kokki ba àgg ci ñu sant loo waaye nga gis ci alqiyaadatul ilmiya wal xilmiya ni ko sëñ Fallou indee ci dunduk sëñ Baara leadership ci wàllu xam-xam ci wàllu lawet laa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil joodi wan sa bi wane ne leadership la woon njiit la woon ndax boole woon na xam-xam ak lawet boole woon tapp ak tedd nga gis nga ñeent yii sëñ Fallou indi ci bayit wii di ci melal sëñ Baara ñu ngi dajaloo ñeent yii comme dajaloo ci yow yaa ngi bokk ci ñi yàlla tànn yaa ngi bokk ci kummalul awliyaa yi ndax xam-xam mooy tegtale alfahmu mooy tegtale albasira ci diine
lawet mooy tegtale maîtrise en soi ak layinul jaanib li yonent bi li yàlla waxoon yonent bi walaw kunta fasan xalisan lan fa doo min xawlika bu fekkoon da ngaa nekk nit ku tàng xol kon ñii la wër ne joo gis ñu wër leen juudu nag mooy tegtale joxe bilaa xisaabin an nasab nag mooy tegtale al asalatu ruuxiya wal ailiya kon ñeent yi la sëñ Baara wax la sëñ Fall wax ne dajaloo na ci sëñ Baara nga gis nag mu indi ar rahmatul jaami al jaamiatu wal baabul maftoox mu woon ne sëñ Baara nag yërmaane ju matale la woon waaye bunt bu ubbeeku la woon buntam daaw ko tëj moo tax mu ne waxinde baabakum talxal wu foo dama xan kon yërmaane ju matale moo nekkoon ci Cheikh Baara ci Cheikh Mouhamadou Lamine Baara buntub yërmaane la buntub sécurité la buntub gindeeku la nga gis ku ñëw di sàkku ak ki amul ki bëgg ki am kersa ki aajowoo ki am ñëpp di fa daje ci ki am xaymam téef te mooy ki sàkku yiw ak ki am nag raxab te mooy ki am lum tiit wala am lum ragal ñëpp da nga leen di gis ci buntub sëñ Baara kon sëñ Baare buntu la woon min abwaabil amnil xadimi yi aka bari natt bu daan ñëw ci jaam yi mu dox diggam ak mu dox diggante mag jaam yi waaye nga gis nag dawaamul ihsaani wal faydi ruux yi ni ko sëñ Fallou manalee ci sëñ Baara ci maasilta toolihim ihsaani fi abadin laa silta li naasi bayloo jeex kon bayit yii dañ ciy déggee ne sëñ Baara daal al aalimu rabbaani la woon boroom xam-xam dëgg-dëgg boole leeru xam yàlla ak ñeewantal nekkoon yarakat boole dogu ak lawet bokkoon ci ñu doon alwaarisul muhammadiya doonoon ko tedd ku am teraanga boole xam-xam lawet tab teggin mën a joxe dimbale moo tax nga gis ci bunt ba ñëpp di fa daje kon nga gis bayit yi Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu taala anhu di ci indi Cheikh Mouhamad Lamine Baara mu nekk échantillon namus ci tarbiyatul xadimi bi nga xam ne alxayya la nga xam ne dafa boole xam-xam ak suluk ak wilaaya ak xidma nga gis sëñ Fallou day mel ne day wan ne sëñ Baara lu njëkk muy nekk borom xam-xam buy jàngale dafa nekkoon référence waaye feeju waay la woon ci message Cheikhul Khadim ci yar bakkan yi ak leeral xel yi mu leen di yar ci sellal ak tajarut nga gis sëñ Baara du delloo aji laaj du tëj ab buntam ci kuy sàkku si di jëfanteeg ni ñëpp ci yërmaande ni ko baayam doon defee nga gis ci bay di al bu'dul ijtimaahi wal qiyaadi yi nga gis nga xam ne mel ne centre la woon ci wàllu société bi ñëpp di fa ñëw ku am xaymam teef looy wut si ku am looy daw nga xam ne symbole la woon ci bennook murid yi nga gis délégation yëpp di ñëw ci buntam waaye nga gis ne njiit la woon ku maandu ku am ñeewantal ku am xikma nga xam ne forsam du not yërmandeem kon bayit yi daal ci tënk bayit yu rafet la nga gis sëñ Baara ni ko sëñ Fallou di melalee radiyallahu taala anhuma ci jikko ci humanité nga xam ne moom kenn du ko def lu ñaaw mu dellu lu ñaaw waaye lu rafet lay jàkkaarloog lu ñaaw ku ñëw ci moom boo aajowoo mu solal la mbubb jox la ba nga doyal mu jox la sawbul ataa ku ñëw fi moom indi fa bàkkaar mu solal la mbubum alxafu neewoon ku modeste ku am ay teggin kon bëy di daal bëy di rafet la
bayit yu taaru la lañ mën a jàngatee ci bayit yi bari na Cheikh Mouhamadul Fadil indi nañu lenn ci jikkoy sëñ Baara am martaba bu kawe waaye ba noppi am modeste am ay teggin ba fa teggin yem ay ngëneel yu baree bari la ñoo dajaloo ci yow waaye yow nag la ca gën a tuuti mooy sa jikko ju rafet ja waaye xam-xam nag ak lawet ak tapp ak nag an nasab yi moom amul kuñ la cay gam-gam leel sa buntu ku ñëw fekk fa ñëpp loolu mandargam tab la mandargam baax la mandargam woyof la nit ñi foo leen gis ñu ne fa seen bopp leen fa bàyyi kon yow kuy jariñ nit nga yàlla ñu yàlla fayal ñaari sëriñ yi as Cheikh Mouhamadul Fadil ci baytam yu taaru yu rafet yu gànjaru yu neex yi mu jëmale ko ci rakam as Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne nekkoon na manaara ci manaara yi njub yi nekkoon exemple bu vivante ci yarub Cheikhul Khadim ak jikkoy Cheikhul Khadim yi nga xam ne mooy alxuluqul muhammadiya Cheikh Mouhamadul Amin Baara dem na waaye bàyyi na fi jeexital bu teey ci xol yi ay jaarwaay yu sell ci làmm yi ñu di ko nettali ak xam-xam bu am njariñ boo xoolee lim taalif bari na moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara saahir muflax la woon borom xam-xam la woon bind na yàlla nañu ko yàlla fayal moom ak magam ji ko doon tagg yàlla na yàlla fay gën gi fay yàlla nañu yàlla teg ci seen mboor ñu jaar ci seen tànk ya di nitoo seen leer ya di xeeñtu seen jeexital ya ci dëgg ak sellal yàlla may nu bokk ci di leen liggéeyal noo ngi ñaan yàlla mu boole ñu ak ñoom dajale ëllëg ci seen xadra baayam seen baay Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ci yoon drapeau Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci këru àjjana ji nga xam ne ay xéwalam du jeex kon salaamun ala ruuhi nuraniya wa ala adabihi rabbaniya wa ala barakatihi saariya fi qulubil muridina ila yawmi din kon ñoo ngi dog ngant di jéggalu dañ doon jéem a saraa rek bayit yi nga xam ne as Cheikh Mouhamadul Fadil def na ko ci rakkam yu tedd ji di as Cheikh Mouhamadul Amin Baara xam naa maa ngi jox ñëpp nag dig daje bu ñu demee ba Kazu Rajab te yàlla nañ ci àgg ak jàmm te rafet nañ ci àggee bayit yi sëñ Baara delloo Cheikh Mouhamadul Fadil delloo ko lii mu ko wax wan ko ne moom nit ku tedd jikko la wan ko ne ko ah yow de sa bàyyi daan wuju njàqare yow itam doon nga sa bàyyi ci wuju njàqare bayit yooyu bu ñu àggee ci Kazu Rajab danaa ko indi kon lii diggante bu rafet la diggante bu taaru la diggante bu neex la ku bëgg a gis exemple ci mbokkoo gu rafet na xool ci diggante ñaar ñi te Cheikh Mouhamadul Fadil def na ko ci Cheikh Mouhamadul Bachir def na ko ci Cheikh Mouhamadul Fadil yàlla nañu leen yàlla fayal Cheikh Mouhamadul Amin Baara nag dafa nekkoon xarit wëllëre ci as Cheikh Abdoul Ahad moom Cheikhul Khadim Cheikh Abdoul Ahad sax daana ko wax wali yu Kajoor mu ne ko ak fépp tuddee na sëñ Abdoul Ahad ñaari doom sëñ Laat moo ci gën a siiw waaye sëñ Moustapha Finance Cheikh Abdoul Ahad la ko tudd li tax ma sañ koo wax nag dama ci am preuve sëñ Moustapha Finance amoon na kër ci boori aéroport bu njëkk ba Dakar Yoff ci ak mujjam dama ko seexoon a kinne mu Cheikh Abdoul Ahad da koo seeti ma bokk ci délégation man ak Cheikh Abdoul Ahad Guèye doomu soxna kinne bañ àggee sëñ Moustapha ne soxna kinne man de sama baay sëñ Abdoul Ahad la ma tuddee wax la ma wax ba mu àgg daal di génne carte d'identité am jox soxna kinne mu xool soxna kinne ba mu xoolee ba noppi man la jox ma xool carte d'identité bi ñu bind ci Abdoul Ahad Mbacké lii moo tax ma sañ koo wax ma it ba ma xoolee jox Cheikh Abdou mu xool comme neex nga laaj ko soxna kinne wala nga laaj ko soxna kinne kon diggante bu neex bu ratax noonu la demee sëñ Abdoul Ahad tudd ne ko doom muy sëñ Baara ku sëñ Abdoul Ahad fonkoon la yu bari xew na ci seen diggante lu bari am na ci seen diggante te nag nii mu mel nag sëñ Abdoul Ahad noonu la mel nag njabootu sëñ Tuubaa gépp ah fi may jeexale rek moo mos a dégg ñu nettali ko ci sëñ Baara te mooy
am na ku ma sa ñëw ci sëñ Souhaïbou ne ko ren laay wàccub liggéey ren laay faatu ma bëggoon nga taxawuma su ma fi jógee sëñ Souhaïbou ne ko ah noo xam ne ngay faatu mu ne ko at sàngam damaa ma sa fekk sëñ Baara fii ci penc mi mu ne ma yow de ñetti at moo la dese waaye ba ma indilee nangam ak nangam dinaa la yokkal fanweeri at nee na ma dem sama mbokk dajale loolu indil ko mu ne ma yokkal naa la fanweeri at yi ma waxoon nag maa ngi koy wàññi ba ren jii mooy at mu ci mujj at ba ma la ko faatu man am naa maam joo xam ne nii wala maamaat ku ñuy wax soxna penn bi diw Jóob di sëtub Maxtaar Ndumbe moo jur Mor penn bi diw Touré mu jur Allah Cheikh Touré mu jur ma rob na sëñ Baara di dem kokki nuyu ko ba dem sëñ Baara ne ruu gi tàgg na ma rek day ma ngay dem waaye du dil si ba mu àggee foofa la faatoo wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow